auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare ngi del siwaat ci suñ jotaay bii nga xam ne moo nekk majmuatu Nuurul Huda am ci mbokk yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bi ci groupe bi waaye ci tiktok Nuurul Huda TV ak suñ seen youtube Nuurul Huda TV ak mboolem bërëb yi nga xam ne darsi yu ngi koy yaatal mu di ca dem ba ci facebook bi ak instagram bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare bu ko defee tey nekk alxames nekk tamit fukki fan ak ñett ci weeru février ci atum 2026 ñuy jël suñu ñetteelu dars ci téere bii nga xam ne moo nekk Masaalikul Jinaan xam ngeen ne mbokk yi bi ñuy mujj jël dars bi ñu ngi yemoon lakinama kutubuhum li tuuli zahida fiha julla hazal jili kon dañuy commencé ci suñu téere ca bayit ba ca kawam ngir mu gën a mën a maase ci aji déglu ji waaye di dalalaale mbokki taalibe yi nga xam ne tàbbisi nañ ci liggéey bi te di ko ànd ak ñun ngir yàlla lañu wax rek nag liggéey bi laajuñ ci kenn ab payoor la nekk fay gi daal mooy fuñ ko fekk daal nañ ko partage mu gën a yaatu dem ci ñooñ daara waaye ak képp koo xam ne liggéey bi intéressé na la waaye di aimer di partager tey like ci li nga xam ne moo nekk biir site bi kon tey ñi ngi tàmbalee wa gayrihim ak ñeneen ci ñoom minal masayiq ci sëriñ si al izam ña dooy màgg jamaana laahu yàlla nañu yàlla boole bihim ak ñoom yowmal xiyaam lakinama waaye kutubuhum seen téere yi zahida dëddu nañ fiha ca téere yooya jull hazal jili ñu bari ci jamono ji li tuuli ngi seenuk yàgg faxtartuma tànn nag man ahmadul xadim isti'anatin bil wali di dimbalikoo ki nga xam ne mooy sunu kilifa di sunu borom di allahu azza wa jalla nazma woy alazi li nga xam ne nasarahu wesaroon na ko yaddaali li jamihi ngir ak booleem jamiama mboolem la nga xam ne li salafi nekkoon na ñeel way jiitu ya bi kaw ni xii ngir ak nekkam xaatimatu tasawuf di xaatimatu tasawuf fa jiitu ma dikk nag bi kitaabin ci téere fii boobu nekk na ca xad xawaa làq na sifaun ay saafara man ka nga xam ne asxama tawat na xalbuhu xolam ba xawaaw ca bànneex bakkan ba su ma ne fa jiitu indi naa nag bi kitaabin ci téere boo xam ne xad xawaa làq na téere bi am na fii ca biir téere ba sifaun saafara si ñan ñoo ko moom man ña nga xam ne asxama feebar na tawat na maanaam asxama am nañ jàngoro xalbuhu seen xol ba xawaawu bànneex ba asxama xawaawu bànneexu bakkan ba tawat loona xalbuhu seen xol ya nazman wëy woo xam ne nag nazman di téere boo xam ne yaruumu baax na lool te dina dimbale xaala kulla mubtadi képp koo xam ne danga nekk ci mbir moom danga koy tàmbali ci wut xam-xam maanaam képp koo xam ne danga nekk ci yoonu tàmbalik jàng maanaam téere bi lu baax la ci yow waaw day dimbale ku nekk ci yoon di doog a tàmbali wa xaala muntahin ak ku jàng ba jàpp na pare na it boo jàngee téere bii am ci ndolleen islam yaxsud bu fekkee añaanut wax ne ne xaadi bi muy liir ba egsi fii bi sëñ bi ne xaala kulla mubtadin dafa ne loolu kon ñi doog a tàmbali jàng ko mu mën bokk ma ci bi mu jàngee ba xaala muntahin mu ne kon naa xool ba xam islam yaxsud mu ne añaan googu duma ci dal sëriñ bi ne isil xasuudu naka aji añaan ji lay santifaain déet muy jëriñu bi fadli man
ci ngeneelu ka nga xam ne asara jamonanteeg nag moom biti baayin ci topp ko néew na lool ci jamono nga gis koo xam ne yàlla da koo may te yow ba muy xale yéen a daan ànd masalan kii kat mbër la woon da doon bëri waaye gannaaw gi am na lu mu laal wala lu ko laal loo xam ne léegi léppam yàlla la mbooloo nga koy topp yow nga jàppee ko mbërëm démb ma wala ka doon ànd ak yow démb moo tax néew na lool mu ne néew na lool nit ngeen moromante yàlla jox la cër nga nangul ko cëram ba nee na ko añaan di ko def moo tax mu ne isal xasuudu naka aji añaan ji lay santi faaxin déet muy boromuk jëriñu bi fadli man ci ngeneelu ka nga xam ne asara jamononte naag moom biti baaxi ci topp ko wala yasuruhu te du ko bégee de mada zamani diirub jamono li siwa xëlikin ndere alkaande bila tawaanin ci lu du yàgg añaanam googu mu def nag amul benn mbégte moom ko indil diirub jamono ndere rek mu tàbbal ko ci alkaande ndax dafa añaan ba gisul ngeneen li kon mën na dem ba laal lu ko yàqal ci digganteem ak kooku noonu dégg nga wala yasuru te du dox mukk dem du ko bégee dégg nga madal azmani diirub jamono rek moom doxul wala yasuru dégg nga du bég mukk dégg nga waaye loola nag ay jafe-jafe rek la koy indi ci lu dul yéexe aadana allahu ñi ngi musli ci yàlla minal xasuudi ci aji añaan ji wa kullu mubghidin ak képp ku ñu bañ wasil juhuudi ak kuy weddi yàlla nañu yàlla musal ci añaan ak kuy weddi ak ku ñu bañ mu ne ahyaytu dundal naa fiihi ci téere bi di masalikul jinaan maa loo xam ne sii day amaatahu rayoon na ko alwara mbindeef yi minal ulum ci xam-xam is ngir ara gaaroon na leen ara hum gaaroon na leen kara a ngëmmente bi ara humul kara ngëmmentu jàppoon na leen ne nit ñi dañoo gëmmentu woon daal bay jayaxu ba njëriñ yi nekk ci xaatimatu tasawuf tàmbali leen a réer ak ñiima indi seeni mbind nee na nag dundalaat naa lañ rayoon na la rayoon mu ne laalla ni mën naa am ujza mu fay ma ci gadda ëllëg bil husna ci lu rafet ne mën naa am daal yàlla ëllëg mu fay ma ci lu rafet waaye bu may fayit maal yeddaali mu boole maag ka nga xam ne mooy Seex Ahmadu Yeddaali fii maqarril asna dégg nga mu defal ñu ak pay ca bërëb yu kawe wa atlubu maa ngi sàkk daawat ñaan mi man ca ka nga xam ne nazara xool na téere bi képp koo xam ne daal jàng na Masaalik wala mu xool ko na ma defal ñaan man Cheikh Ahmadou Khadim ndax lii suñ borom dollu ma ci ay may wa min mutaali'in ak ku ko jàng soo ko xoolee ñaanal ma waaye boo ko yëree it ñaanal ma fa axra man xara ba nga xam ne sii nii danañ ci dundalaat danañ ci dekkilaat la nga xam ne sii nii daa ràppoon dégg nga ba nga xam ne fa axra man xara képp koo xam ne si jàng na téere bi daal suñ borom dana ko ci may ndam ba mu mën di puukarewu ci kanamu gaaya wa kullu man képp koo xam ne nag nazara xool na téere bi di Masaalik fal yad'u lana nañ ñaanal yàlla bi xayrin ci tawfiq kon ñun ñëpp ñu bokk wax ne yàlla suñu borom doole ko tawfiq te doole ko taysiir maa yudaa loolu dana ko ñaanal jaam maa yudaa loolu dana ko ñaanal lil abdin ñeelub jaam ahsana ci lu rafetal maanaam nga ñaanal ma li nga xam ne nit dana ko ñaanal nit ci lu rafet isil duwaaw ndax ñaan daal yan faul may tan dana jëriñ aji faatu fil qubuur ci bàmmeel wa yan faul te dana jëriñit alxaya kuy dund wa yujibu te dana waralit ujuura ab yoor kon ñaan daal dana jëriñ ku faatu dana jëriñ kuy dund te dana waral ab yool samaytuhu tudde naa téere bi masalikul jinaan fii jamia ma faraqahu deymaan ci mboolem loo xam ne deymaan leeral na ko ci téeram boobu di xaatamat tasawuf salaamaaleykum wa rahmatullah